rabbi min sulmin wa min sulaam. dal leen ak jàmm bu ngeen bëggee di jot suñu vidéo nag fépp fa leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bës cloche notification bi di aimé vidéo yi di ko partagé. wa rahmatullahi wa barakaatu. ok fay leen ma sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu waa daayira bi nekk fii ci université ci lii di xanaa duudu tàkkusaan sax xanaa journée Alaaji Mandaw bi ci bisam bii nga xam ne jaadu na fi jekk na fi war na fi itam ba yàlla dogal xam na fi yàlla na sax yokkute bu mu wàññeeku foogu ma ko nag su fekkee li ngeen mujj wax yow ne moom rek ngeen bëgg da ngeen yokk ba xam ne xànd ak moom day mënut koy sëy loolu moom da ngeen si xam dara benn yaay mënta sëy loolu yàlla dogal bàyyi mënu koo ñaanal doom gor suñ jaay jandul ko xaas sens kooku mooy taalibe Alaaji Mandaw da ngay bokk ci xaas yi bokk ci ñëpp sens xam nga luy sens ñuy joxe mbir mi ne tey lañ koy joxe nga xëy rang ba naaj wi tàng mu tàng nga ñibi am koo xam ne dafa nelaw ba naaj wi tàng mu gont si fekk ki koy joxe yegg si mu jël ko loolu mooy borom sens Alaaji Baabu Sakho daf ne ko buñ la jiitu woon ëpp nañ bu fekkoon ñun ñoo njëkk judd Alaaji Mandaw duñ tasee ku mel ni moom buñ la jiitu woon ëpp nañ loo teg ah buñ la jiitoon ëpp nañ dañuy sooy Alaaji Mandaw ku ko weddi koy dajaat ci xam yàlla ak njub moo ma tax di wax xam yàlla buñ koy wax xomar a tax ñuy wax njub moo ko gën a jëf ñëpp ba ko ànd ak moom da nga jub azid banni ya wa ashaabi wa haafihum borom bu solo nee na ko am jàmm dara la it tey kuñ fee taggee sa njub gi borom daaroo tax arzid banni ya wa ashaabi wa haafihim wax la diinika sabit banni ya wa axbaabi wa zarazadin bi kalimatil haq kon defar na njabootam ñëpp li tax may wax loolu mooy fii ngeen ne barabu xam-xam la te moo ëpp xam-xam ñëpp borom daaru ba ma jàngaal Quraan lu ko bàyyam bindal du ko doy waaw ba bàyyam ne kii kuy xam la kaamil bi lu néew la ko jàng mokkal ko te mësul koy fàtte ndax du runge du laaya mbóore du sàdd jam-jam bëtam bi du teggee ko ci rasulullaay fii barabu xam-xam la moo tax ma bëgg a wax Alaaji Mandaw ak xam-xam alquran moo ko gën a dégg ñëpp waxtu nii fahma quraanin moo ko bindee de wa sunnati yi moo gën a dégg sunna ku ne kon bu la kenn jaay sunna danaa si posé benn question boo xam ne kenn du ko tontu kenn waaw danaa si posé question boo xam ne kenn du ko tontu borom daaru nekk na ndaw ci saayir néew doole si koom-koom moog yaay ab juróom-ñetti at lañ dund mu faatu moog baayam ñaar fukki at ak ñeent baaja faatu xanaa kon mu de condong moom kenn des mu dem jàngi ba xam-xam ñibbi Ngambi kan la fekk Ngambi nijaayam ne ko dama la bëgg a sambal kër mu nangu mu ne ko diw laa laay jox soxna mu nangu ñu ne ko dama seet ko mu xool ko joxe ngànt lu tax mu joxe ngànt dafa njamal tuñ te loolu du sunna dafa ki njamal tuñ kooku mooy sunna yu piir booba amut lum reeree sakkaa di am lum ndékkee dëkkul kër baayam gisutul dayam ak baayam ndangoo màtt sunna ku dul Alaaji Mandaw mënoo ko bu jamono jafe bala ñee xam ne yow kan nga si yàlla jamono jafe gisul nday gisul baay kër nijaayam la ne nijaay ji moo ko yor ba pare imposé ko doomam mu joxe ngànt ngir dëggëral sunna
moo tax li mu wax ne du tarxe sunna pire dëgg pire la kooku mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw su dee sa sëriñ xam nga sëriñ fi sëriñ xem fa la sa sëriñ dalee Hadji Omar Ndaw laa ilaha illallah loolu yëpp dinaa ko indil lay waaye waa ji neen dafa xat ay bu xatutoon ma ne borom daaru borom xam-xam la soo liiree téere mi mu bind tuddee ko téereem bi mu Yawaaqiit da nga xam ne moo ëpp xam-xam ñëpp ndax daara jam génnee kenn génnewul fa bindi téere bu mel noonu kon moo raw ka ko doon jàngal Yawaaqiit foo ko tëral ku xam dara bu ko liiree xam yàlla xam kan mooy yàlla li jomb si moom li war si moom lépp da nga ko xam da nga xam kan mooy Seydina Muhammad tuddee ne ko tur yoo xam ne soo ko liiree da nga ko laajte kan lay wax fii tiraasa mulkika dana ko tuddee tiraasa mulkika xëjre mi kal wuddi foo ko dégg rek Rasulullah lay wax nga seet xam-xam bi fa def dana la wax ne la man yàlla moo ma jox xam-xam si boppam jox ma xam-xam si Seydina Muhammad moo tax mu ne xam na yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee gëm ko te réeré ko xam na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu xamee ndeyam a baayam bu doon lu ñuy fiit bu tiiree bopp ba lay jam foofu loolu mooy dayoo xam-xam dana am ku ko siyaare si Daaru Salaam ne ko ndaw yaa baax yaa jub tagg ko bu borom daaru di lay tànk yi mu ne ko waaye foo naa ne déggu la sariyan ko réer na de kii moo du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sunna ak sariyan bayit sarihatoo naqi tariqatoo xanaa koog jàngul lool sariya Muhammad bi na ma leer nañ xaqiqam bi na ma leer nañ nga naan ko foog naa déggu la sariya sëñ bi ne ko sariya bi ni ma ko déggee néew na ko déggee ndax soo borom si téeram bi alquraanu karim ci laa déggee sariyaatu Muhammad yi ne ma moog diw doo ko dégg mukk alquraan nga jàng ko xam ci farataay njàpp mook alaaji ma nee na sa farataay njàpp mu nga xamee si téere bi alquraanu karim waawti ni sirra quraanin wa saayiroo siru ba laame xam leen ki ñu xamee kan la ki ñu yàlla jox poids bi muy peese kan la ndax dañ koy jàppee ab sénégalais rek ku ko jàppee loolu téye nga musiba doo ab sénégalais rek de alaaji ma mondial la xaduna wërngal këpp leeram gi toj na Sénégal génn na borom daaru toog na Daaru Salaam di xet li koo xam ne newul sax Afrique waaw ndax xawsu la woon kooku buy sa sëriñ loo si def sa bopp nga defal loo si def sa bopp nga defal kon nañ xam ki ñu amee kan la ñu gëstu ko te di ko wane ku la ko laaj nga wax dëgg Alaaji Ma Ndaw su la cofoon dan la ngëpp ndax Sénégal gi am na ko fi ne da am naw ku ndaa liggéey bi fi liggéey su la Alaaji Ma Ndaw la réeree boo ngëbee Sëñ Muntaxa lim def 93 doy na lay ba àdduna tukki doomi diw dootu ko def doomi diw dootu ko def dootoo ko dégg kon ñun am nañ lay su fekkee dañ la waa si xam-xam génneel Yawaaqiit nga xam ne sama téere bi la doon wax xoolal xam-xam boobu ni mu ñëwee si moom nee na bisu àjjuma la xëy mu mel ne xamatul kenn kum jur sax xamatul ko te xamul lii lan la mënuñ koy wax ak kenn bi muy julli fajar moo jiite ñëpp a ngi dégg baat bi mu sëlmalee ba julli timis kenn déggul baat bi ku toog ak moom mu jóg foog ne li muy gis yaa ngi koy gis xam nga mbir moom diis na maa ngi koy misaal ak waaye bokkuñ misaal sax bu ma dugg foofu ba lañ may weddi gars yi dañ mën a weddi lii wàcc si kaw moo diis bañ julli gaye mu mel ni dafa am celleweer lu ko jël jëmale ko ca garab ga gi jaal nga mu dem njëkki fa ab diir xam-xam bi di sottee ko si kaw xam-xam bi afit xalay naa ayaa xuddoosu safa asirin faydu bi taw si kawam asmaawulaay wa sifaati
xam-xam bi si ne mooy taw si xolob Seydi Alaaji Ma Ndaw bi mu wàccee si kawam nag nekk naa ak moom ñeenti at ba juróomi at ba juróom benn at ba bu toogee nit leer gi daay dem taxaw fële di wër borom daaru mu ne leer moo gën a ragal yëngatu ni ba doom ragalee nit ndax bi ko loolu jotee daf ne dëkk bi kenn dootu fi yar bëy mëri na ndawen am na faat yu métti ndax bu ngeen yaree bëy guddi gi bëy dañuy yëngatu day dàq leer kenn du fa foxu tàccu kenn du walis kenn du ngaliir kenn du nekk di wal di foxu kenn du ko def si dëkk ba baa dee mat mu sotti xam-xam bii ngeen doon jàng léegi man de lu mu bëggoon mooy bu ngeen koy jàng ngeen wutal ko tegukaay ndax or la borom moo ko tuddee or kon or la or nag dañoo wut si luñ ko teg or da nga koy wutal këyit gu rafet kon wutal leen ko fu ngeen di teg téere loolu moo jag loolu na si ñëpp bàyyi xel borom daaru ma ne alquran moo ko dàq ku ne dëkk bii fanaan na fi dëkk bi fii tey ñu hôtel ko fanaan na fi ay yoon am na benn bis quartier bu ñuy wax Faas ana fu Faas tollu waaw góor kët alaa yelliw ngute taalibam bu mag booba la fanaan di faju si gisagu docteur yi leer gi xabu si kawam ba sonnal ko lool mu ne tëj leen buntu néeg bi ak palanteer bi ñu tëj ko nekk am na benn bën boo xam ne làpp ngor ba bu ne mañax mu feeñ ci bën ba mu ñëw si xolob Seydi Alaaji Ma Ndaw amutoon jàmm mu ne des na ñuy xool ba gis bën bi sakk ko mu dal xam jàmm fi mu tëdd si lal bi mu ngi dëgg mu dal Faatiha bàyyi tam faatu mu ngi toog si peggam nelawut xasinuwut dégg Seydi Alaaji Ma Ndaw ak baat bu neex bi mu dal Faatiha sukkandiku nii dindiwut ko ni mu sukkandiku nii si lal bi dindiwut ko ba mu ne mi la jënti ngal naa si xool bàyyi tam nelawut mu ne ko tam faatu seen yaay mën na alquran bàyyi tam yuuxu ne ko yow rek yaa mën alquran kooku mooy xam-xam pire jëmmi Alaaji Ma Ndaw ji mooy jëmmi xam ndax buy ahkaamul sariya lépp la ndarkem waxti ni xel mi ahkaamin bilaa qatiin seetal ji wax moo tax lu mu def royal du juum mukk borom daal du juum mukk lii mu defoon juumte la doo ko dégg ndax ki koy déeyee tax ki koy déeyee kan moo koy déeyee jabbaar subhaanahu wa taala mooy xamal Seydi Alaaji Ma Ndaw moo ko bindu de li may wax hadisu rasulullahi la Seydina Muhammad moo waxoon sahaaba yi na leen laqad kaana fii ma qablukum min umami naas muhaddisoona fa in kaana ahadun fi ummati fa huwa Omar Seydina Muhammad moo waxoon lii Omar rek la wax de ña fa toog ne Omar bun Xataab la waaye ñun bi Yawaaqit ñëwee ñu xam ne Seydi Alaaji Ma Ndaw borom daaroo ko wëy soo déggee Yawaaqit waxuma ku déggul Yawaaqit ku ko dégg téere bi nag suñ téere la téere bi suñ téere la dañ ci xam-xam yoo xam ne kuñ ko waxu doo ko xam maa la wax lii borom daaru moo ne wa abqini rabbi fi nóori maa ngi sa baaxi wa fi rasadin muhaddasan waasilan yallaahu yàlla Seydina moo noonu muhaddasoona saaba yéen ñi toog xeet yi leen jiitu woon am na si ñoo xam ne yàlla dafa leen daan dee su fekkee sama xeet bi am na kenn ku fi yàlla di dee kooku Omar la tudd addi baa ngi noonu dugal googul léegi nga gis ko borom daaru ne waaw xii nii yàlla nga desal ma yow yàlla ba ma des rab yow sama borom fi nóori ci leer bu mu ko génn mukk am na ñoo xam ne seen leer gi daay dagg waaye daal laay do si ñoom borom daaru keroog ba mu xamee fatu lakk bar faydu lan waa taw si xol bi ba tey jii may wax ak yow mu tëdd si Daaru Salaam xol bi leer baa ngay sotteeku maa la ko moo ko bindi waati xabri ya an waara lu ma la wax teg si baaraam ku ma weddi da nga sikk waaye lu ma wax teg si baaraam fi nóori la wax na nga ma desal si leer wa fii rasidi ak si njub kocc bu mu wàcc sariya waaye mu xàll san naa nekk ku ñëw dee wax ji leer na waasi la naa doo ko àgg daan na wax ne li nga jege ak li nga àgg du benn moom dafa àgg ñu ne ko luy àgg mu ne jiwu yéen ñiy bay xam ngeen jiwu soo ko xëynoo di ji pepp yi wàcc ci yoon wi àgguñ
am na wali yu mel noonu waaw am na pepp yu àggut am na wali yu mel noonu bu ñu xàggee ba nga ji am na pepp yu dul sax am na wali yu mel noonu borom daa doy wax de bu saxee ba ngay walli am na yooyu dagga am na wali yu mel noonu am na yoo xam ne foofu la yàgg waaw suqi ba waaw yow baykat nga su màggee ba focc am na yoo xam duñ focc am na wali yu àgg foofu nga góob ba pare takk di ñëw teg si sere gi di ñëw am na gub yi wàcc du yegg si kër ga kon xàgg jafe na de bu yegsee si kër gi nga bojj ko am na pepp yu fa des am na wali yu àggut ñooñu dañ des nga sol koy saako indi si kër gi xetti ko ñu koy soq am yu fa des sa soqee kaay ba ñu koy wal am yu des sa walee kaay ba kon xàgg jafe na de sëñ bi xàgg jafe na ñu wal ko def ko cere cere ji dana am yu takk si cin la ñu siim ko nag nga lekk am na yoo lekkul yi des yu àgguñ yi nga lekk ba mu rees yooyu ñooy wali yu yàgg si yàlla allahu akbar ku xàgg moo mën a wax xàgg nu mel moom dafa àgg waaw wusul la am bi yu ni asmaa yi bin taayir alamin wusul la na xaqiqan wu sëriñ bi kontaan nañ ñun borom daaw rek moo ñoo yëngal moom rek ñu saf ndax dañ yurnu téere yi fi suñu xam-xam xàgg déglu kese di seetaan télévision yi gisuñ ko mel ni moom ci yërmaane ak tabe ci yàlla ji mu xamee woon ni mu doon dimbalee jaami yàlla yi kenn mësu ko gis kon li xëy si moom mooy ñu ne ko jaajëf sama sëriñ waxoon na ko Alaaji Basiiru Ndaw yàlla na fi yàgg te wér noonu loolu lañ ko mën a wax xam nga waaji bi muy wax dafa ne jàkk ja moo ma wax loo xam ne ëpp na ñaar fukki at ne ma fu may taxaw di jiite laa gis ñu fa wàccee si ab kaar bu weex tal taxaw fa rang ba si sama lal bii sama biir néeg ku ñëw da nga may nuyu ne ba dañ la ndokkeel si waaw ma ree mu ne man xaw ma lu ñu naan ndokkelee ma ne ko loolu maa ko xamul mam waaye yow xam nga ko li lay ndokkelee yow xam nga ko c'est loolu ñoo jekkoon ci pët pëti waaw ñoo jekkoon ci pët pëti ak fëgg dënn waaye seen loxo du jëm ci seen dënn yi seen loxo joxoñ ak yàlla rek nii rek duñu def nii mukk te ñoo si jekk laa wax yàlla na fi yàgg te wér kon ñun am nañ ñuy roy ku laa jaay sunna ne ko xamara ngi ku laa jaay sunna ne ko Alaaji Ndaw ñu laa ngëpp ñëpp ko xam ci réew mi xanaa kuy wax ci suuf ak kuy wax ci kaw ñëpp ko xam mbiram mi ñëpp koy xuut doo dégg cangatam gi mukk wala téere baatam bi doo ko dégg de looy doo dégg pasam gi doo ko dégg de looy dégg turum bi kon yàlla moom la doon xaar yàlla borom daaru la doon xaar pour mu ñëw gindi jaam yi kum xamal nga xam dootoo fàtte ku ko joxoon pas ga ah mu ne ku ko joxoon pas ga mu ne dafa am ku ko joxoon genn pas mu ne tànk yooyu métti sëñ bi dafa yore kuli mu ñu jiy jat noonu di pas indil ko ak pas mu ne ko dama bëgg nga takk ko nee na sëñ bi mu téyee pas gi nii pas yëpp feccee ko pas gi moo fecci boppam xam nga ko du takk pas dana am doomi ni yaayam bu mu seeti waajaa ngi takk fii ndomb ba fii tànk yi mu takk ko ay xoor ba ci suuf loxo yi mu topp takk ko ay téere ba ci takku njare gi doomi ni yaayam piir la boobu borom daaru ndaw la dañ ko yónnee ndaama mu jëm Ngàmbi nee na ba mooy dem turki bu gàtt la sol bi mu xàggee daajilante doomu ni jaay jàngee béye ko ca tool ya jël ab der teg di tekki téere yi di si jóor ba der bi fees ko xaa comme imaam jàng la de ba mu pare mu jël beneen teg di tekki xoor yi xam ngeen xoor gàllaaj la xoor ba ci kanam muy tekki pétaaw yi di jóor sëñ bi ne ko lii niiw bu ñu ko tekkee dañ la mbugal xoor ak pétaaw ngeen baal ma de xoor ak pétaaw borom daal ko wax de mu ne ko jëlal lépp nga gas ko suul ma jox la benn bu ko gën te aayab alquran la waaje nangu di suul ba mu des benn xoor mu ne ko bii nag moom
bi moom foog mu ne ko sëñ bi ne ko boo ko suul du mu la ko wax mu suul ko mu jox ko benn aaya alxuraan kon la mu waxoon rek moom bu lay faj mën na bañ a bind dara daay wax yàlla diw na wér nga wér fi suulin bi laa xalamin wala dawaayin kon ñun ki ñu amee manqué wu dara buy tasawuf li mu wax si tasawuf kenn mësu ko dégg bu dee Seexu Tijaan ni mu ko taggee kenn mësu ko dégg booy Seydina Muhammad ñaar téeméeri tur ak benn yi la génn si téere boo xam ne kenn mësu ko dégg su yàlla nag moo ko moom asmaa husna moom daf ko njat téye ko si loxom xabir xobay dak asmaa wasal na sifatin xaqi rosoor yàlla lasmaa i yaa siqati wa noor wasfika mu taaliyaan saayiqan rabbi xaqaayiqa li arafa rabba asalaamaaleykum wa rahmatullah